أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk akademiyatu tasawuf ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ak kontante ci ñëwaat ak yéen ci téere sëriñ bu màgg bi di abi hamid al ghazali radiyallahu anhu ci téereem bii di minhajul abidin. minhajul abidin nag tënku ci juróom ñaari montagne yoo xam ne nit ki war na koo jéggi ngir yegg ci ngërmënay boroomam subhaanahu wa taala. la jiitu woon ca montagne yooya di aqabatu tawba aqabatul ilm ñu weesu ko. ñu ibbi woon nag li nga xam ne moom mooy aqabatu tawba di ñaareelu montagne bi. xamle woon nañ ca jotaay bale weesu aqabatu tawba ci boppam lan moo tax nit ki imaam Ghazali nim gisee ne lan moo tax nit ki war a tuub ñaari mbir la. ñaari mbir yooyu war naa waral muy tuub. la jiitu ca loola mooy ngir mu mën a woyef ba mën a jaamu yàlla ndax bàkkaar dafay diisal doomu aadama te dara bu la tënkee su boobaa la nga war a def ci ay warteef dootoo ko man. waaye ñaareelu mbir ba mooy ngir ñu mën a nangu sa jaamu ndax comme ni mu ko waxe woon mënoo ameel nit bor ba noppi bëgg koo jox addiya. loolu mooy ñaari mbir yi nga xam ne moo waral nit ki war a tuub. mu wax nag tàmbali tey wax ne soo ma laajee lan mooy tawbatu nasuux mooy lan ak tuub dëggi tuub boo ma laajee mooy lan ak naka lañ koy taarifee naka lañ koy xamle ak naka la waree ak lan moo war nit ki def ko ngir mën a dañ ci bàkkaar ngir mën a set ci ay bàkkaar jaam bi. imaam Ghazali ne soo ma waxee loolu aqulu damay wax ne tawba tuub ci boppam doxin la ci doxinu xol yi maanaam xol moo koy def tuub du lu yaram di def wala tànk wala bopp wala cëri doomu aadama yi waaye loolu jëfi xol la. kon lii day wane ne xam-xam ba mu jiite woon aqabatul ilm ba mu jiite woon loolu mënu woon a ñàkk ndax boo xamul woon jëfi xol yi doo mën a doxinu xol ci boppam doo ko mën a xam ba koy mën a jëfee ci montagne bii ñu toll. kon tuub moom mbirum xol la. boroom xam-xam yi bu ñu tënkee lañu wax ci tuub nag imaam Ghazali ne dangay fekk ne dañuy wax ne mooy tanzihul qalbi ani zamb mooy nga seetal sa xol ci bàkkaar nga seetal sa xol ci bàkkaar. mu ne sama sëriñ nee na ni ñuy xamee tuub wala niñ koy xamlee mooy sëriñam boobu nag mooy Abubakrin Tartusi moo wax ne tuub mooy tarku ixtiyaari dambin sabaqa mithluhu anhu manzilatan la suuratan taadiman lillahi wa xadaran min saxatihi. mu ne bàkkaar mooy wala tuub mooy nga bàyyi bàkkaar boo xam ne lu mel ne moom bàkkaar boobu lu mel ne moom jiitu na lu mel ne moom nag ci daraja ja bàkkaar booba am waaye melul ne moom ci forme ca nanga ko defee wala na mu amee woon wala la mu doonoon waaye bàkkaar la woon moo jiitu woon nga tuub ci bàkkaar boobu c'est-à-dire waxuma tuub bàyyi maa ngi tuub waaye nga tànn ne dootoo ko defati nga bàyyi tànn gi ci boppam jëm ci bàkkaar bi ci boppam ngay bàyyi su boobaa loolu lay tuddee tuub. loolu nag kañ lay tudd tuub mooy bu fekkee ne danga ko def ngir màggal yàlla ngir daw ak meram. xamle bii nag wala taarif bii ñu wax nag te sëriñam wax ko
moom la imaamul Ghazali di tas nag ci biir montagne boobu ci biir aqabatu tawba te ci xamle gi ci taarif bi ci lay sukkandiku pour génne charti tuub tarku ixtiyaari dambin sabaqa mithluhu anhu manzilatan la suura taadiman lillahi taala wa xadaran min saxatihi al imaam al Ghazali ne nag kon suñu xoolee taarif bi danañ gis ne tuub ñetti chart la ndax li sëriñ bi njëkk a wax mooy tarku ixtiyaari dambin loolu mooy lan imaam Ghazali ne loolu mooy mu dëkkal ab xolam taxawal ak dëggoom wala ak dogoom ci lan ci ne dootul dellu si ci bàkkaar bi mukk waaye nag su fekkee ne dafa bàyyi bàkkaar bi te moom ci biir xolam mi ngi fas ne wala mi ngi yaakaar wala xalaat ne dana delluwaat ci bàkkaar boobu doguwu ci kon mi ngi ci sikki sàkk nga xam ne mën naa am mu delluwaat ci bàkkaar boobu moom ak dogom dëgërul ci loola mu bàyyi kooku dafa bàyyi bàkkaar mais tuubul ci bàkkaar danga bàyyi bàkkaar bi mais tuuboo ci bàyyi nag bis bu nekk mën nga caa dellu si waat waaye tuub nag buñ ko waxee loolu ci boppam danga cay dañ kon tarku ixtiyaari damb mooy li njëkk mooy charte bi njëkk ci charte yi mooy jëmmi jublu bàkkaar bi di ko defaat loolu danga ciy dogu ne loolu moom dootoo ko defati ñaareel mooy an yatuuba an dambin qad sabaqa anhu mithluhu loolu tamit bokkoon na ci biir taarif bi tarku ixtiyaari dambin sabaqa mithluhu anhu léegi sabaqa mithluhu anhu loolu lay tas mu ne loolu mooy lan charte ñaareel boobu mooy lan moo di ne bàkkaar faw nga def lu ko jiitu lu nuroog bàkkaar bi wala bàkkaar bi ngay tuub nga defoon ko lu jiitu wante su fekkee ne bàkkaar la boo xam ne musoo koo def su boobaa loolu du tudd tuub loolu daw bàkkaar bi maanaam moytu bañ caa jaar lañ koy tuddee waaye tuub nag mooy li nga xam ne bàkkaar bi faawu da nga ko defoon ndax su boobaa mooy tax yonent sallallahu alayhi wa sallam kenn du wax ne dafa tuub ci bàkkaar dafa tuub ci ak kéeféer ndax moom musul jaar ci kéeféer waaye valable na pour ñu mën a wax ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dafa tuub ci ak kéeféer ndax lan kéeféer daf ko jiitu woon c'est-à-dire loolu amoon na ci moom la jiitu woon ca gannaaw kon faw nit ki tuub bàkkaar boo xam ne defoon na ko wala defoon na lu mel noonu li mu wax ne manzilatan la suuratan kooku mooy chartu ñetteel bi moo di ne li nit ki di tuub dafay méngoo ak la mu defoon méngoowuñ ci forme bi waaye ñoo méngoo ci daraja ji bàkkaar boobu amoon masalan ki nga xam ne dafa nekk ab màggat mage lool nekkoon koo xam ne dafa amoon bàkkaar yi njaalo wala bàkkaar yi di dogale addu kalpe kooku su bëggee tuub maanaam ci jamono ji màggatee su bëggee tuub ca bàkkaar booba nga xam ne defoon na ko ca jamono jooju duma ca delluwaat loolu charte boobu mënatu la am ndax lan moom aslan mënu caa delluwaat ndax lan kàttanam mayetu ko loolu dana mën a tuub waaye du mën a bàyyi tànn bàkkaarum njaalo maanaam tarku ixtiyaar boobu ñu ko doon wax loolu mënatu koo def ndax lan moom mënatu ko dafa lottu ci defaat bàkkaar boobu
kon dafay tuub ci li nga xam ne moom lu toll ne la mu defoon la manzilatan loolu moom mën naa dogg ne dootuma ko def maanaam masalan koo xam ne bàkkaarum njaalo mënatoo ko def mais mu tuub ci bàkkaarub fen ndax moom njaalo ñoo tolloo lan manzilatan donte tolloowuñ suura bi nga xam ne moom la ko defee ak jëw rambaaj yooyu yëpp mën na cee def charte yii ñu wax nii waaye charte yii ñu wax nag mënatu ko appliquer ci njaalo ba nga xam ne moom weesu na ko te kàttan mayatu ko loolu ndax bàkkaar yëpp ñoo tolloo daraja ji ñu nekk ëppante bi ñu ëppante ñi ngi ëppante ci doomu aadama bi ko def foofu la bàkkaar yi di ëppante waaye bàkkaar yi ñoo tolloo benn bàkkaar moo leen féete kaw muy bàkkaaru biddaa ci diine tànn ay mbir wala xàll aw yoon wu yonant xàllul woon loola mooy manzila bi nga xam ne moo féete kaw bàkkaar yi ñuy def ay jëw ak ay kiiw ak yooyu yëpp loolu moo leen féete kaw waaye loolu am na bàkkaar bu ko féete kaw mooy bàkkaaru kéeféer ñeenteelu mbir bi nga xam ne moo waral wala moo war a tax mooy charte ñeenteel bi tax tuub mën a wér ñeenti charte yi tuddal na ñett charte bu njëkk bi mu njëkkoon a tudd moo di ne da ngay bàyyi tànn bàkkaar boobu maanaam masalan boo bëggoon a tuub ci li nga xam ne mooy njaalo wala mooy dogaale wala lu mënti doon da ngay tuub ci bàkkaar bi dootoo ko defati da ngay dogg ci loolu mooy charte bu njëkk bi ñaareel bi mooy na fekk bàkkaar boobu da nga ko defoon lu jiitu ndax su fekkee ne bàkkaar bi jiituwut mënoo ko tuub li nga man mooy moytu ko bañ cee tàbbi su boobaa pour ñu tuddee tawba faaw dafay am bàkkaar bu ko jiitu beneen bi mooy léeg-léeg bàkkaar bi nga defoon te tuub mooy nga buddeeku ca neen ya comme niñ koy waxee su boobaa la ngay buddeeku la ngay bàyyi ne dootuma ko def day fekk nga am ci kàttan soo ci amatul kàttan loolu kenn mënatu ko tudde tuub c'est-à-dire loolu tuub ga ca jamono ja nga koy man la woon nga dogg ne dootoo ko defati waaye boo demee ba nga xam ne sa kàttan ci boppam moom moo fi nekkul pour nga def ko kooku kenn du ko tuddee tuub su boobaa la nga mën a tuub mooy la nga xam ne tolloo naag loola manzilatan te tolloowu suura maanaam nga tuub ci loo xam ne yow mën nga koo def ñeenteelu mbir bi mooy na fekk ne ni nga dogoo ne nangam dootuma ko def wala nga tuub ci nangam na fekk ne la nga ci jublu wala la ko tax a def mooy lan mooy màggal sa boroom ak daw ak meram ak taruk mbugalam loolu kese na loolu kese tax waaye bu mu nekk ne maanaam bëgg-bëgg àdduna moo tax léeg-léeg nit tuub te fekk am na lu mu soxla moo tax léeg-léeg mu tuub ndekete nit ñi la ragal tuub ne dootu ko defati am na bàkkaar yu bari yoo xam ne nit ki defatu ko du yàlla de dafa am mbir mu tax defu ko rek benn maanaam moom maanaam kawewaayam ci nit ñi weesu na muy def loolu mais du caagee ne jëmbi yàlla moo tax mu bàyyi ne su nekkoon ci beneen milieu boo xam ne kenn xamu ko fa wala tekkiwu fa dara bari na loo xam dana ko def mooy waral làqatu di def benn mbir léeg-léeg mu bàyyi dara tamit te bëgg ku ko tagg moo tax bëgg code bu yéeg waaw léeg-léeg mu bàyyi ko te fekk daraja moo tax léeg-léeg mu bàyyi ko te fekk moom faiblesse ci boppam moo tax mu bàyyi mbir mi waaye du daa dogu te yàlla tax léeg-léeg mu bàyyi ko te fekk ñàkk moo tax c'est-à-dire nit koo xam ne amul paas amul lum fayee pour dem ca baar ba wala dem seeti ñi nga xam day jaay seen bopp dafa yorul xaalis bi mais du caageen dafa bàyyi mbir mi kon fu ñuy waxee tuub ak nangam kàttan day taxaw moom bu kàttan taxaw ba nga bàyyi te yàlla tax léeg-léeg doye di day tax a bàyyi bàkkaar te fekk yàlla taxul léeg-léeg yeneen yooyu yëpp Imam Ghazali tudd na ko ci biir mbir mi mu ne yii nag mooy charte tuub ak ay ponkam soo ko matalee nag
yi mu tudd soo ko matalee nag su boobaa la ñuy tudde ne yow mii de maanaam def nga tuub gu dëgg gu wér. loolu mooy tuub gu dëgg gu wér faaw mu boole ñeent yooyu. mu door a dugg nag ci nit ki pour mu def bàkkaar pour mu tuub ci boppam am na luy jiitu tuub bi. am na mbir yu koy jiitu la koy jiitu ñetti mbir la moom la imaam Ghazali tudd la ca jiitu mooy mu fàttaliku def ci xelam ñaawaayu bàkkaar bi mu def c'est-à-dire faw bàkkaar bi garaaw ci yow chet man de li ma def loolu ni mu bone yow nangam man de loolu faaw mu am mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy muy fàttaliku taruk mbugaluk sunu boroom bi nga xam ne moom amu ci wenn doole pour baare ko su fekkee ne sax na ci bàkkaar boobu c'est-à-dire faaw mu xam ne am na yar bu koy xaar ci kanam boo xam ne lii mu nekk nii lool la ka yor yar ba loolu lay bañ te kooka bu la jëlee di la duma kenn mënul ci yow dara loolu faaw nga def ko sam xel loolu mooy avant tout. ñetteelu mbir bi mooy ngay fàttaliku saa su nekk li nga xam ne moom mooy sak néew doole sak faiblesse sak ñàkki pexe ci sa kanamu boroom. nit ki nga xam ne mënul dékku tàngaayub jant mënul dékku mbéju policier mënul dékku fettuk jiit mënul dékku maanaam ab xorondoom wala melentaan bu la mat rek da ngay am problème kooku naka lay dékkoo tàngaayu safara jahannam ak dóori ñi nga xam ne ñoom ñooy garder àjjana safara zabani yi naka lay dékkoo fettu wala mattu jaan yi nekk ci biir safara si naka lay dékkoo maanaam fettu jiit yi nga xam ne ñoo fa nekk ñi nga xam ne yooyu yëpp dañ leen bind ci biir safara leen bind te fa la ñuy dund te ñi ngi xaar gaa yooyu. mu ne loolu yàlla nañ ci yàlla musal ñu ci ak meram tamit musal ñu ci ak mbugalam. mu ne nit ki nag su fekkee ne dafa saxoo fàttaliku ñett yooyu di ko doxee guddi ak bëccëg loola mooy li nga xam ne daf lay pousser force pour nga dem tuubi te booy tuubi li nga jot a fàttaliku ñett yooyu nga dëkke woon mooy waral booy tuub da ngay tuub gu dëggu. wallahu almuwaffiqu bi fadlihi xam naa foofu la ñuy teg sunu baaraam ba bii di ñëw insha allahu ak jàmm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.